مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أعوذ بالله بسم الله الرحمن الرحيم tey nag ñu ngi ci 15 septembre suuru màggalu Maam Borom Touba bi gis nañ ne màggal gi ñëpp am mbégte am contentement nekk ci yor-yoru màggal gi léegi nag yor-yoru màggal gi jàll na ñu ngi nag ci ngoonu màggal gi maanaam si jeexantalu bés bi ñu nekk fii ci waañu nag bëgg nag waxtaan ak mbokki taalibe yi mbokki jullit yi mbokki Baay Faal yi bëgg a waxtaan ak ñoom ci bis bi nga xamante ne bii nii moom mooy bisug màggal gi bisimilah. salaamaaleykum sëñ Bada nuyu naa la. maa lay fay. baa yaa ngi si jàmm bu baax a baax. waaye maa ngi sant yàlla bu wér kay. ñu ngi lay siyaar bu baax di la jox sa wàccuwaay bu baax. waaye delloo siyaar bu wér a wér. di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. alhamdulilah. di la laaj ndax nga gis màggal gi. màggal gi waaw sant yàlla rek sant yàlla waaw neex na moom trop macha allah. bernde yi mat na jaar nañu. contentement daal. contentement wax nga dëgg waaw. di ci ñaan nekk yàlla nii lan nga yëg tey sa xol. tey. mbégte rek mbégte rek mbégte. waaw. waaw. mbégte xàppi kaf foore. waaw kese ne ci waañu jàppale jigéen ñi. wax nga dëgg waaw. yaa ma gën a xam. waaw ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. ok jërëjëf. di la ñaanal yàlla defal la ay màggal yi màggal. amiin amiin màggal yu kawe sa njortu. amiin ba ngay ànd ak sa soxna di ñëw di màggal si. amiin ñu ngi la koy ñaanal di ko ñaanal mbokki taal bi yëpp. ndax yow moom jàmbaar nga lool. ba nga ñëwee ba léegi ci liggéey bi yàgg mbokki taal bi yëpp. waaw di leen siyaar ku baax siyaar naa la na nga def. yaa ngi si jàmm tur bi ak sant bi. Cheikh la Cheikh. waaw ñu ngi lay siyaar bu baax di la jox sa wàccuwaay. di la wax ni naka nga gis màggal gi. magal de ñu ngi ñaan yàlla moom ñu fekkee ko ay at yu bëree bëri waaw neex na lool instant yi man moom daanaka taalibe Xaadir laa kees laa jóge waaw ñu chaque année nag dañuy magal bi moo tax ñu fi ñëw fi jàng waaw di tëgg tabala quoi waaw ñu moom tabala yi moo ñu fi andi quoi mais naaj daal waaw rafet na lool waaw di nuyu tamit sama xarit bi jaara nuyu di ko ñaan yàlla dafa ko jàmm bu baax moom borom baax la moom yàlla may ko gudd fan ak xéwal bu bëree bëri saxan baaxan waaw di ñaan affaire yi gën a yaatu bu baax waaw pare nag pare gu ñu ne échange yi ñu ngi ñëw tabala yaa ngi ñëw sama gars yi dañoo génnoon mais ñëw nañ échange yi ñu ngi esi léegi wax nga dëgg ñu ngi lay xaar parce que daaw fa ñu war a dem mais parce que xam naa kër gi am na fi ay gars yoo xamante ne bii nii moom dañoo xaw a oyof tànk moom xam naa ne moom nga xam tey moom dina mel ni ñëwee moom macha allah ñoom seen dina mel ni dina kalaas ak alaaji jàngi ak ñoom balaa tey du yomb moom gars yi ma xam ci wet geeg ñoom ñëpp tey dina mel ni maa fi kàññe tey xam naa ne waaw est-ce que fii nii tey du yomb tey xam naa ne su ma jëlee affaire yi moom kenn beneen affaire yi doon waaw ñu ngi lay jaajëfal bu baax di am contentement bu baax a baax ci yow jaajëf waay ba tey ñu jël beneen mbokk auditeur rek ñu siyaar bu baax ci mi ñu ngi lay siyaar di delloo ziar. naka nga gis màggal gi ak tey sax nan la yëg man de maa ngi doog a dal fii tey wallaahi màggal bi moom mosuma ko gis moom wallaahi Tafa Ndiaye mi nga la àndaloon wallaahi xam nga ret kon bi mooy sa première màggal bi mooy sama première màggal fii wallaahi naka nga gis màggal gi ak damay gis ñoo xamante ne bii nii suñuy door a ñëw Touba bu ñëwee Touba màggal gi daf leen di xaw a jaaxal ak mbooloo meeg wallaahi ak dëkk bu yaatu beeg réyaay geeg ak xéewal yeeg bernde yeeg noonu nan nga gisa loolu ak ban yëg-yëg nga am kontaan rek wallaahi gisoo de ba mu ñëwee ba léegi xoolal ma dem télé ba gaa problème ndax kontaan waaw billaay wallaahi waaw gis naa dama xooloon fees mu wax non ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax la ñaanal yàlla salaamaaleykum kii moom sama mbokk bawal la moom ñu ngi lay siyaar bu baax ndaka yi tey yaa si jàmm bu baax yow moom li ma lay posé moom bëriwul dan mooy sa première màggal wala waaw ren moom mooy sama première màggal moom ma di fekk fi mbégte mu neex waaw li ma dikkee daal Touba maanaam li ma mën a wax daal berne yi dan may sol berne yi daal maanaam wax nga dëgg ay ñoom ginaar ay ndawal waaw ay bon so ay pomme yooyu affaire daal lan ma koy sol daal ba may gal maanaam loolu laa mën a wax wax nga dëgg waaw maanaam yow tey jii nii bi nga xamante ne bii ni ñëw nañ si màggal gi ndax dem nga jumaa ja yow non jumaa yi bu ma dikkee dik fa laa dem tawte si yoon wi waaw loolu dem siyaare yi sëñ Bamba wax nga dëgg waaw kon maanaam yow mën nañ ne sax màggal moom taw féex la rek waaw màggal gi ndax dama ñëw sa première màggal
xam naa màggalu Touba ñu koy tawte bëriwut nga ñëw sa première màggal yàlla suñ borom dogal nga dem jumaa ja nga tawte fa ba tooy xëpp dem siyaar barab Cheikh Ahmadou Bamba bi siyaar barab ya fa nekk ah kon daal dañ lay ñaanal jàmm. waaw mais loolu tawfeex la loolu xiiwal la ñi ñëw Touba di ñàkk a tawte bëri na mais damaa dem xiiwal ndox mi dal ma daa ba tooy xëpp siyaar yi Cheikh Ahmadou Bamba kilifa gu tedd gi mais magal gi ala daw me na magal gi mosuma dik Touba ñu may nit Touba ma ne leen ren moo mën di def dinaa teew Touba xooli bernde yi mais nag dig naa fii li ma doon wax yëpp mais am na Touba ndax déwén da nga teel a ñëw wala da ngay toog déwén waaw non déwén ku ma fi jiitu dag maa njëkk a départ waaw wax nga dëgg ñu ngi lay jaajëfal bu baax di am contentement bu wér a wér si yow salaamaaleykum papa siyaar naa la na nga def naka tur bi ñu ngi siyaar baax a baax tur bi nan la Cheikh Mbaye ñu ngi lay siyaar baax di la jox sa wàccuwaay bu baax fan nga dëkk man dëkk Ndar da ngaa ñëwoon Touba si màggal gi nan nga gisa màggal gi nag màggal gi moom macha allah ndaxte màggal gi ñu gis di nekk nii sëñ Touba rek moo tax ñu woote nga jëm suñu Bamba te it màggal képp koo xam ne moom teew nga war nga teew koo xam ne na sell na ànd ak taal bi ak yar waaye buñ bàyyi doomu aadama ñu nekk bi dëkk bi di jël yëf jàmbur yi wala ngay këf ay paset ak yooyu xam nga yëpp fi ñu wax di yàlla loolu nañ ko teg ci yoon parce que fi ñu jëm yi ak fi mu toll nii waaw loolu moom wax di yàlla moom métti na loolu nag wax nga dëgg waaw parce que it magal gi nekk yal nañ ci suñu moom defal taw bi ak barke mu barke dem kanam mu daq déwén barke Seexu Xadim barke sëñ Mountakha Bassirou sëñ Mountakha nag moom maa ngi koy seer bu baax di ko ñaanal suñu moom kattanal ko bu baax a baax suñu moom dëgal ko bu baax a baax amiin yaa rabbal aalamiin di ñaanal ñi nga xam ne moom ñoom daal nekkal ci kër gi di leen ñaanal fan guddi ak rek suñu boobu musal leen kattanal leen daqal leen seytaan ak wax amiin waaw amiin yaa rabbal te man mi nga xam ne moom man ma fi nekk fii li fi nekk rek xam naa ko bu baax ndax man murid la taalibe Sëñ Tuubaa la waaw Sëñ Tuubaa rek moo la ñor moom rek moo ma ñor liggéeyal Sëñ Tuubaa rek moo liggéeyal Sëñ Tuubaa rek moo ma ñor Sëñ Tuubaa rek nga bëgg waaw moom rek Sëñ Tuubaa dane bisam bii nii moom rek lépp loo xamante ne bii nii lépp def nga ko ci waaw muy fukk muy juróom waaw muy ñaar fukk da nga yokk lépp def naa ko ci incha allahu rabbi ndax ci kàttanu yàlla li jëm Sëñ Tuubaa ak Sëñ Mountakha Bassirou mi ngi yàgg nekk ilaxira ak ñu nekk ba sax ñëpp dinañ ñaan suñu bam yokk seen leer taxal seen yàlla yërëm leen suuf seen guy seen kaw parce que borom Tuubaa nan nga gis ay Sëñ Mountakha gi ndax man Sëñ Mountakha bi mu toogee bi mu njëkkee toog li mu njëkk a wax muridi rek dane ku dem ma dem ku demul ma dem waaw loolu moom maanaam yegg na fa mu jëm waaw loolu moom nga gis ay gi nag loolu dëgg yàlla sëñ Mountakha li mu wax ni dëgg yàlla loolu moom wér na ndax loolu yàgg na ci doomu aadama parce que Touba ba mu toog léegi war na mat 5 kilomètres ndax booba léegi man fi booba léegi Touba ndëkk ma woon nag waaw ñu ci waañ wi jàkkaarloog suñu yaay booy nag bu nekk ci soble si ak pomme de terre beeg yooyu noonu mi ngi saaf pomme de terre di waajal reeru màggal yaay nuyu naa la nga def yaa ngi si jàmm bu baax naka nga gisee màggal gi ñoo ngi si jàmm bu baax ñu ngi leen nuyu baax di leen ziyaar yaay booy nag fi mu toll daal sonn di kontaan rek seen taxawaay nag waaw di ñaan yal nañ ko teewee at yu bëri di leen ñaanal jàmm yéen ñëpp seen liggéey bii nag yal na ko yàlla jëmale ca kanam amiin amiin barke Serigne Touba waaw màggal gi daal neex na moom amiin waaw màggal gi neex na lool neex na macha man xam allah naa démb ba léegi ñu ngi fi waaye dañoo gis sa taxawaay tey moom daanaa amulul lay dañ lay sant di la gërëm ndax nga nekk suñu yaay ju baax ndeysaan ay nit ñëw ci yow tey démb amoo leen nga toppatoo leen jox leen lekk jox leen naan jox leen fu ngeen tëdd utal leen ñu sangu maanaam loolu rek dafa am solo waaw li gën a am solo ndeysaan nekk koo xamante ne bii nii gis nga ko rek nga def ko sa bopp te jàpp na ni yéen a ngi doxe noonu kon bu bari ci question yi dañ leen daal di jaajëfal rek dëgg leen laaje na ndax alaaji moom liñ xam ci moom bari na bariwul waaye nag daa nekk nit koo xamante ne bi dafa oyof baax lool dina laaj lan nga xam ci alaaji ci loo xamante ne nii lu baax waaw alaaji de li ma xam ci moom dafa bëri ndax alaaji maa ko yar ndax nijaayam moo ma yor mu bokk ak yaay alaaji ndey ak baay yaayam tegoon ma ko kawe nag alaaji yàlla def ma ñëw ci kër gi fi laa ko fekk ñu may ko sama borom kër bi muy nijaayam alaaji takk ma lool nag maay jënd yére maay jënd mbubb maay jënd dàll maay def lépp
alaaji daal sama alaaji la woon démb. waaw tey nag da cee rawati. waaw ba mu fi nii cëpp tey ba tey. booba xale yi kenn juddoogut. maa ngi moom ba heure bii. kon xam nga ne loolu yàgg na. waaw kon nag alaaji moom wax dëgg yàlla baax rek la def nijaayam ji ko yar la nuru nag. yaatu. baax tabe bëgg lu baax. wax nga dëgg. waaw loolu daal la doon ci nijaayam ndax moo ko yar. amal loo xam ne nañ la koy laaj ci moom. di la jaajëfal bu baax. di am contentement bu baax a baax ci yow. di la wax ne kontaan nañ lool ci màggal gi nag. di la wax ne yàlla nañ ko teewee déwén ba heure bi déwénee bu ñu ñëw mbooloo mi gën a takku mbooloo mi gën a bari naye yëpp ñëw barke Sëñ Fallu ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. يسير بأن الذي خالني لا كريم عليه مال يسير شكري بأقلامي وقلبي وجسدي لمن كان لي بدون وهو الشكور نصوري وتأييدي وإنسيلة الهدى من الواس وهاب فهو النسير أمين ندى سيدي ومكسي وسيلتي خديما له وهو الخديم يمير حكيما لخير الخلق وهو النسير يجير لي الكافرين لي من أذى العدا ومن كل سوء وهو جل مجير مسيري كوني عبده خادم النبي وامر البرايا لله يسير شهوري وأيامي غدا لي شواهد بكوني عبد الله وهو الشهيد ستوري في الدارين مدي محمدا بنظم ونصر وهو نعم ستور بزوري كتاب الله وسنة التي بها أهدمي أمانا وبزور قصوري خلق والأهل عني تفرقت لمده الذي أنه المدير خسير